abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julli gannaaw sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi leen nuyu lislaam ñu ngi dellu si wax sunu téere bi taalim mutaallim tariqu taallim ñu ngi woon ci biir téere bi ci buntu fi ixtiyaari ilmi wal ustaaz wa sharik wa thabaati ali am nañ ci benn dars nag tey ñu war a jàll si ñaareelu dars bi ñu war a tàmbale tey wa alam anna sabra wa thabaata aslun kabir fi jamii umur ولكنه عزيز كما قيل لكل إلى شعب العلا حركات ولكن عزيز في الرجال ثبتوا نينا وعلم حمل يو طالب بي أن الصبر والثبات نك من أك صح ci daara ja yàgg fa lool aslun kabir loolu day cosaan maanaam cosaan bu rëy la cosaan bu rëy la mooy dàtt bu rëy la dàtt mooy cosaanalu garab fi sax ci suuf si waaye dàtt bu rëy la fi jamil umur ci mboolem mbir yëpp nag walakinahu waaye nag azizun lu jafe la de muñ sax fa ba xam-xam fekk la fa barke fekk la fa ñu ñaanal la jafe na de kama qiila naka mu waxee ko woykat bi nee na li kullin ila shawil ula harakatun li kullin ñeel na képp ku mu doon ku ne ila shawil ula harakatun ku ne jëm ci lefu kawe lefu kawe mooy yoonu kawe am na ci xarakaasun ay yëngu yi muy def ba àgg ca waaye nag walakin azizun waaye nag jafe na lool fi rijaale ci góor ñi sabatu ñu sax fa di yëngu ci yëngu yooyu ba barke ba fekk leen fa wala njëriñ ba fekk leen fa gaa ñu dañoo yàqamti bu kanamee tuut rek dana waaye njàng mi daal dafa metti nan dem wuti lu nu am taxawal sunu kër dimbale sunu yaay dimbale sunu waaw baax na de waaye boo fa xaaroon barke de yàlla xam na ko bu ñu la ñaanalee boo ñëwee lu ne lu la gaa yi rayoon yëpp di nga leen raywaat lu ëpp loolu barke la moo tax fii lii la wax nañu fi ashajaatu sabru saa nee na ji njàmbaar dëgg-dëgg mooy muñ jamono ñu muñ heure wala muñ ci mbir muñ ci daara ja wala muñ ci école ba am fa ay lijaasa yu barkeel fa yanbaghi li taalibil ilmi war na ci kii sàkku xam-xam muy taalibe beeg élève yi moo ci bokk yem an yasbuta wasbira ñu sax ca école ba te muñ ala ustaazin ci benn sëriñ nit da nga yor benn sëriñ waaye fu ne nga ne fa cuuj cap da nga bëri ay sëriñ di waaye doo bëri xam-xam bu barkeel wala kitaabin da nga war a sax it ci benn téere xataa laa yatruku abtara ba doo ko bàyyi mu nekkal ab wàññute topp benn téere ba ci kanam bàyyi ko maanaam topp maqaama ba ci kanam bàyyi ko dem ci soora di bàyyi boobu dem ci xalil non da ngay topp benn fànn ba mokkal ko dem bu dee ci wàllu école bi it bu dee mathématique ngay def da nga koy topp bu dee leneen ngay def it nga topp ko waaye laal fii laal fee non da nga bëri loo jàng de waaye dara du ci dem waala fannin da ngay yem ci benn fànn it xataa laa yastaxila bi fànnin aaxara ba doo soxlaal dem ci beneen fànn qabla an yutaqinal awal lu jiitu ngay baaxal fànn bu njëkk ba fexeel ba fànn bu njëkk bi baax rek waala baladin na nga muñ ci benn réew sax fa xataa laa yastaxila ila baladin aaxara ba doo tuxu dem ci beneen réew di fay jàngee ji min xayri daruri bu fekkee ne lor amul bu lor amee nag mën ngaa jóge ci réew moom dem ci beneen réew àggale fa sa njàng waaye wax dëgg yàlla war ngaa góorgóorlu ba sax ci daara ja ba am fa liñ fa war a am mu ne fa inna zalik kulluhu yufarriqul umur jàpp benn fànn bàyyi toxu bi réew dem ci bee toxu ci bi sëriñ dem ci bee nee na fa inna zalik lii day kulluhu yii yëpp yufarriqul umur dafa lay tekkaleel say mbiru àdduna rek wa yusixulul qalba dafay soxlaal sa xol bi ay jax-jaxal bu yàggee da nga naan kee moo gën a mën a jàngal kii mënul ak kii nangam wa yudiwul awqaat daf lay àndal dafa day tax it nga sàggane say waxtu da ngay sàggane say waxtu àdduna wa yu azim muallim dafay lor it kiy jàng taalibe bi lay jàng lay lor taalibe day xam li mu war a def wa yanbaghi an yasbira ala ma turiduhu nafsuhu wa hawaaw taalibe war na ci moom mu muñ la nga xamante ne moom lay xolam bi di namm ak bànneexu bakkam li muy nangu daf ko war a muñ ba bum ko ci topp waaw mu seet li njàng laaj mu topp ko waaye bu mu topp bakkanam
qaala shaa'ir waykat bi nee na inna al hawa la huwa al hawaanu bi aynihi topp bànneexu bakkan la huwa al hawaanu bi aynihi mooy toroxtaande dëgg ci jëm ci zaati waaye wa sariicu kulla hawan waaye jël sa bànneexu bakkan dóor ci suuf mooy sariicu hawaani mooy jël sa toroxtaande dóor ci suuf mu daanu waaw tabaarkalla noonu la de kon wa yasbira ala mihani wal baliya taalibi bi na muñ alal mihani ci ay jafe-jafe wal baliyati ak ay tolof-tolof yépp na ci muñ faqad qiila wax nañu xazaa'inul minan magasin mbaax yi mu ngi nekk ala qanaatiril mihan ci pomu jafe-jafe bala ngay jot magasin yu baax bala ngay jot ay raaya wala ñu ne la imam bi wala sëriñ bi da nga jaar ci ay jafe-jafe wawun sit nee na yimal woyal nañ ma benn woy nee na wa qiila li ali ibn abi talib moo ko woy rahmatullah alayhi aliyu nee nañ moo woy bi nee na alaa laa tanaalul ilma illa bi sitta yow taal bi mënuloo am xam-xam bu wér bu baax bu barkeel illa bi sitta lu dul da ngaa làkk juróom benn yi mu ne sa un bi uko an majmuuha bi bayaani danaa la ko xibaaral nag tënkal la ko ci leeral mooy zakaawun taalibe day am muus taalibe day muus wa xirsun ba pare day am bëgg ci li muy jàng day am bëgg ci li muy jàng wasdibaarun wa bulga day am muñ ci daara ja mu am yëbbal it maanaam li muy lekk ak li muy naan wa irshaadu ustaaz muy nangu it jubal ustaaz yi maanaam lu fukk ustaaz bi jubal ne ko jaaral fii mu jaar fa waaye ustaaz ne la jaaral fii nga jaar fee du dem de wa tuulu zaman nga yàgg fa nag ci daara ja waaye benn at ñaari at rek naa mën lépp mënul nekk waaw ndànk rek léegi nag wax na la tànn xam-xam wax na la tànn sëriñ léegi nag mu ngi lay wax tànn àndandoo ci daara ja mu ne waa ama ixtiyaaru sharik bu dee yow dangaa nekk ci daara ja war ngaa tànn ay àndandoo maanaam ñi ngay jàngandool fa yan bëri loolu lu war la de mooy ay yaxtaaral mu jidda na nga tànn koo xam ne ku sóoboo jàng la bëgg na jàng lool wala war a ak ku sàmmoo koo xam ne te kenn du ko fekk ci ay caaxaan wa saahibi tabi al mustaqim ak borom jikko ju jub bu baax tànnal ñett ñi ku am ñetti jikko yi jël ko ku sóobu ci njàng te sàmm boppam te yore jikko ju baax kan ngay daw nag mu ne wa yafirru min kaslaan na nga daw ku tayal benn wal mu attali ko xam ne amul benn liggéey muy ñaar wal mixaar ak ku bëri wax muy ñetti wa mufsidi ak ku bëri ay wal fitana ak ko xam ne dafa bëri fitna ñeena juróom yii moom daw ko puisque ñii boo gisee ko am lii mu nekk ci daara ji seeboo nga daw ko lii nag ci école yi la gën a bari da nga ciy gis koo xamante ni wax dëgg yàlla war ngaa seet élève boo xamante ni bi moom ku sóobu njàng la ku sàmm boppam la ku am jikko ju rafet waaye nga daw ko xam dafa tayal grève rek la bëgg wala koo xam ne amul benn métier wala ku bëri wax élève bu bëri wax moom wax dëgg yàlla du indi benn résultat élève bu bëri wax te bëri fitna bëri musiba kooku du indi résultat yàq rek mooy li nga gis ci école léegi yi rek mu ne nag moo tax mu ne anil mar i laa tasal wa absir qarinahu anil mar i walis nit laa tasal bul laajte boo gisee nit bul laajte mooy kan mooy lan wa absir qarinahu xoolal àndandoom rek waaw ne wan ma say àndandoom wax la say jikko moo tax mu ne nit mu bul laaj àndandoom bul laaj moom mooy kan xoolal ay àndandoom rek ndax fa kullu qarin bil muqarin yaqtadi bépp àndandoom ak moroomam àndandoom dañuy royante jikko rek fa in kaana za sharrin bu dee ki ngay àndal borom ay la ko bëri problème la fa jaane bu surat moytu ko lu gën a gaaw nga texe wa in kaana za xayrin bu dee kuy def lu baax la fa qaarinhu lëkkaloo ak moom àndal ak moom tax di nga jub ni moom waaw woon sit nee na woyal nañ ma beneen woy nee na laa tasxabil kastaana fii xaalati bul ànd ak aji tayal ji fii xaalaati ci ay nekkinam nit ko tayal bu tëddee tey mu nelaw suba mu dem fee suba nañ toog fee nañ dem grand place bu ko topp ci loolu nee na kam saalihin bi fasaadi aaxara bari na ku baax bi fasaadi aaxar ci yàqu aaxara keneen yastuda ci la yàqoo moo tax àndandoo dafa jara wudde waaw ndax adwal balidi adwa mooy wàll comme feebar rek adwal balidi wàll ku bon ilal jalidi ci ak ku baax sari asun gaaw na lool gis nga ku bon pour mu wàll ku baax ba yàqu gaaw na lool mu ne ka jamre mu ngi mel ni ab bant xal rek xalu safara
tuuda u boo ko tegee fi ramaade ci dóom bi toxuma du day mujj fay loolu rek la waaw wa qala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na kullu mawludin képp ku ñu jur rek yuladu joñ ko jur ala fitrat islam ci setug l'islam xale bu képp ku judd rek da ngaa judd ci l'islam bu set illaa an abaway lu dul ay ñaari waajan yu hawwadana ñoo ko defaat yahud aw yu nasaraani wala ñuy defaat ko nasaraan aw yu majisaan wala ñuy defaat ko yéeféer buy bokkaale yàlla waaw selon ci liñ koy jàngal rek la bu dee xale mu ngoog loolu hadis la wa yuqaalu fi hikmati farisi beneen bi mu nee na in kunta tabghi ilma su fekkee nag da ngay sàkku xam-xam min ahli ci boroomi xam-xam aw shahidan yuxbiru an ghaibin wala nga gis ku gisoon borom xam-xam ba mu lay xibaar ki fàdd ki nga gisul fa tabiril arda na nga bàyyi xel ci suuf sa bi asmaa yi ak ay turam maanaam bu dee fi Mauritanie nga nekk comme moom mu nekk Dakar xamal ndax Thiès la nekk wala Dakar wala Tamba wa tabira saahiba na nga bàyyee xel it àndandoo bi saahib ak àndandoom ndax nit ku ne ci àndandoom léegi lañ koy xamee bu ñu nee diw lay àndal rek boo ñëwee di nga gis kooka kon incha allah am na fa lañ taxaw ba suba ñuy jëw si taazimil ilmi wa ahli yal na yàlla may dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.